waaw asalaamaaleykum maa ngi sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi di gërëm sama ñaari waajur di nuyu mboolem ku ñuy seetaan di nuyu waa àdduna bépp rawatina waa Kees yéen nuyu bu baax di nuyu quartier bu ma dëkk di nuyu fii ma defee émission bi si Miskité bi Souleymane di ko nuyu bu baax di nuyu waa Essence yëpp di nuyu sama mag ji bi jeeju waaw xanaa di sant yàlla bu baax si maanaam tolof bu am si àdduna bi di maslawu ñu ko dal ñëpp di leen wax affaire yi moom lu am la. waaw feebar bi lu am la ku wedd lu ma lay wax xoolal vidéo boobu noonu si kaw. ba pare ku nekk war na see jàng pour maanu si quoi maanu si bi mooy. waaw pour ñu déglu président bi déglu médecin lu ñu digal pour sunu kaaraange réew parce que wérgu yaram mooy lépp ku ko amul mënoo def benn activité kon sunu médecin lu ñuy wax nan koy jëf kuy sëqët na nga jël musuwaa sëqët wala nga def nii sa loxo. waaw sama supporter yëpp laay waxal bu kenn nuyoo tamit ku si am activité bu muy dox boo xam ni du farata comme carrément boo xam ne mënoo soo dem carrément jaru ngay dem parce que actuellement man maa ngi toog suma kër entraîné wu ma def ma dara parce que ndax feebar bi te moom laay digal képp koo xam ni yaa ngi bëgg Pambay xam moom àdduna bépp maa ngi wax pour ñu toog seen kër yi ba feebar bi génn fee jàmm ak salaam si àdduna bi.